أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله لما نفعل والحمد لله لما فعل لنا والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñu ngi nuyu mbooleem waa réew mi yëpp ziyaara leen ndokkeel leen tabaarakallahu waaye jiital ci nuyoo beeg ziyaara yi tabaarakallahu kilifa diini ñaanal leen rawatina xalifa généraux yi ñaanal leen yàlla subhanahu wa taala dolli leen dëgëral waaye dolli leen sàmm dolli leen aar dolli leen wattu ba naa léegi sumb yi ñaam yëpp yàlla mottali ko incha allah nuyu nañu nuyu tabaarakallahu kilifa aada yi ziyaara leen ndokkeel leen ñaanal leen ñoom it tabaarakallahu ba yéen yi ñu am ci réew mi yàlla mottali yëpp nuyu nag PDG suñu bàyyi xaj bi kay ziyaar ko tabaarakallahu ndokkeel ko moom it aussi ñaanal ko yàlla masaw ko coono ci xitma yu am solo yi waaye xaraka yu am solo yi tabaarakallahu jalsa yi yëpp ñu ngi koo sifur ñu ngi ko bàyyi xel di ko ñaanal yàlla sàmm ko sàmm njabootam bi yëpp macha allah nuyu nag sunu yaay bopp yaa jàmbaay ziyaara ko muy tabaarakallahu di yaayu daara ji waaye di yaayu kër gi ñaanal ko yàlla moom it yàlla sàmm ko sàmm njabootam yëpp nuyu nag tabaarakallahu njabootam yëpp ak mboolem personnel bi yëpp bi nekk ci teen télévision Bantamba TV tabaarakallahu ku ne xam na ne ñu ngi ci weeru tedd wi muy chehru ramadan al mubarak tabaarakallahu nga xam ne ni weeru ngëneel la waaye weeru yiw la waaye weeru barke la weer la woo xam ne nii li mu làmboo ci ay baax kenn xamu nu mu toll tabaarakallahu seen télévision nag di leen di baaxee saa su ne li nga xam ne ni mooy naafila du jour tabaarakallahu ñu koy amal bis bu ne tey ñu ngi toll ci deuxième jour bi macha allahu taala naafila jour deuxième jour bi nga xam ne tabaarakallahu liñ ci wax yëpp ci ay xeetu yiw nga xam ne xiyaamu layl li ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ak mbooleem saxabat yi nga xam ne ñoom la da àndal di ko matal waaye di ko taxawee ngir lan naafila gi njëriñ gi mu am ci doomu aadama tabaarakallahu tey nag ñu toll ci deuxième bunt bi tey ñuy war a def tabaarakallahu di ñeent 6 rakaa deuxième bunt bi di 6 rakaa yi première rakaa bu ne yaa ngi ciy jàng macha allah fatihatul kitab boo jàngee fatihatul kitab benn yoon ku ne xam ne fatiha li ci nekk muy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala ddallin benn yoon nga teg ci inna a'taynaka alkawthara moom it saar la ci biir alquran muy inna a'taynaka alkawthara fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al abtar booba da nga koy jàng 10 fois rakk bu ne da ngay jàng fatiha ak 10 inna a'taynaka alkawthara kon noonu lañ koo naafile tey di deuxième jour bi incha allahu taala dañuy wax ne nag naafile gi képp koo xam ne taxawee nga ko dañuy wax ne macha allah yiw bi ngay amee mooy ku mel ni ku dem Makka 1000 fois kon xam nga ne yiw wi rëy na waaye jugee ci loolu mu ne waat nga demaat def umra 1000 fois ci yiw wi ni mu toll ci naafile gi boo ko defee noonu la yiw wi toll ci maanaam buñ koy xayma ci yiw wi nga am ci naafile gi tabaarakallahu ba tey mu ne doo yem ci loolu da ngay am yiwu fekkee ji jullee ji néew maanaam jullee néew gis nga li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale mooy dem teewe fu ñuy jullee néew la ca nekk ci yiw kenn xam ne toll maanaam nag bu fekkee da ngaa def nawaafil bi naafile bi maanaam day mel ni da ngaa teewe junni gunge néew yoo xam ne dañ leen jullee jëm yóbbu leen ca ba cimetière yi jullee ji lañ tabaarakallahu ak seeti li nga xam ne mooy junni malaat yoo xam ne dañoo nekk ci hôpital yi dem seeti leen yiw wa ca nekk maanaam boo jullee julli gi nawaafil bi boo ko defee loolu nga ci amee tabaarakallahu kon moo la xamal ne naafil gi naafil gu am solo la ñu ñaan yàlla képp koo xam ne rek yaa ngi koo teewlu seen télévision Bantamba TV nga di ko matal tabaarakallahu ñu jox leen rek xam naa ne aaya bis bi tabaarakallahu muy aaya bi nga xam ne yàlla wax na ko ci alquran muy yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun yàlla nee na yéen ñi gëm farataal naal ci yéen ngeen woor weeru koor comme ni ma ko farataalee woon ca njëleen jiitu woon kon moo la xamal ne weer kon koor dafa nekk loo xam ne nii yàgg na ci kawnu bi la ñii di ñëw am na ñu ko yàlla farataaloon ñu doon ko doxee leen war a rafet rawatina ñun ñi nga xam ne xeetu yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam kon nag yàlla nee na nañu ko taxawee taxawaay gu rafet
su ko defee ëllëg buñ ci génnee ñu am ragal yàlla. moo tax weeru koor résultat bi mooy lan soo si génnee nga am ragal yàlla gu mat sëkk kon tabaarakallaahu loolu lan la indee woon tey seen li nga xam ne mooy naafila du jour tabaarakallaahu muy deuxième jour bi ñu ñaan yàlla rek yàlla may ñu quwwa kattan goo xam ne ni tawfiq ak taysir ba lépp loo xam ne nii wareef la ci weeru koor bi yàlla may ñu tawfiq ak taysir ñu mat lu incha allahu taala kon ñu ngi leen dox dig daje ba suba ak jàmm incha allah ci beneen numéro incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu